Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بهمتي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بهمتي إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتحرير والإطلاق. neena mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di siyaare mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi itam te di leen balu àq di ñaan yàlla sunu boroom sunu kilifa gi yàlla sunu boroom bàyyil laat nu ko fi lu yàgg lool mu jiituñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi te defal ko ci ay ndam yooyu it ñu ànd ko ak moom. nee na nag ñun ay taalibe lañ kon dañuy déglu ndigal ñun ñëpp nañ ànd déglu ndigal sëriñ bi incha allah dana ko jottali ci jottali ko waaye fu taalibe nekk dana ko dégg. waaye dafa am ay kàddu yoo xam daf ko bëggoon yëkkati jëme ko ci barab bii ñu nekk muy bi mu ci amee ndigalal sëriñ bi jublu ci liggéey bi dafa am bokki taalibe yoo xam ne da ko tegoon ci seen loxo. loola nag muy waa kër Cheikh Mouhamadoul Bachir gi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bi. nee na ñu defal ko ci loo xam ne kawe na njortam kawe na njort sëriñ bi ndax liggéey bi nii mu mel ak li nga xamante ne moom lañ ci def bari na lool ci ca ku gis liggéey bi da nga xam ne sëriñ bi la daraam tuutul moo tax liggéey bi toll nii waaye mënoon naa gën a tuut nii mënoon naa bañ a mel nii te bu du tee mu mat waaye nag bokki taalibe yi ak barkeb sëriñ bi tax na mu jàppandal ko ba biñ ko tàmbalee ak léegi si diir bu gàtt la yàlla sunu borom àggale liggéey bi. kon nag nee na mi ngi ñaan mboolem bokki jullit yi nga xam ne ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci def seenu ñaq def ci seen alal def ci seen doole def ci seen waxtu def ci seen xalaat yàlla sunu borom nangul leen ko mooy ak jaamu yàlla gu wér cëng waaye di ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa itam yàlla sunu borom sàmm leen sàmmal leen njaboot gi dolli leen xaas ak tawfeex ak xéewal yuñ gën a mën a dëgëree ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. kon mi ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp di ko ñaanal bokki taalibe yi di sant mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam ñoo teew fii ci barab bi ñëw ànd ak ñun liggéey bi wéttali barab bi dundal barab bi
mi ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom nangu leen lépp mi ngi balu ak ñëpp di balu ak ñëpp wax na ne itam ne sëriñ bi joxe woon na ndigal su jataay bi suñ ko ubbee barab bi ci julli fi ñaar rakkaay iid yi bu ñu taadi fi tàmbalee liggéey bi ci des nag mooy képp koo xam ne yàlla dogal na mu wàcc ab liggéey ñu andi ko fi ñaanal ko fi daal di ko yóbbu jébbal ko boromam mi ngi ñaan itam nag ci barke bi Serigne Touba barke barab bii ak borom barab bii képp koo xam ne yàlla dogal na nga aw fii ñu ñaanal la muy doon sa tex tey ak ëllëg ma ci barke bi Serigne Touba kàddu yooyu la waxoon ñu yëkkati ko ci ñu ànd ñun ñëpp nag déglu ndigalal kilifa gi incha allah dana ko joxe. ala man bihi lam yadxuli zu tamarrudi li wajhika anni salli rabbi musalliman ala xayri xalqillahi turran muhammadi li wajhika anni salli rabbi musalliman درا محمدي لوجهك عني صل ربي مسلما على خير خلق الله درا محمدي. Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.